ñëwaat ci yow ci wàllu ziar bi ñu dëgmal nag yaakaar naa ren mooy 6e édition bi historique gu ziar bi. waaw macha allah. Aj Pa Mamadou xam naa historique ziar bi damay jox Aboubacar. mu wax ci tuuti. waaw su ko defee man ma ñëw ci tolluwaay bi. ak waajtaay bi nga xamante ni ci lañ nekk nii. parce que dama gis ampleur bi mu am. ak ni muy amee échange. seen diggante ak sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz nga xam ni taalibe yi da ngay sentir ni. ñoom bokk gi ñu bokk ci lii. dara taxul. lu cofeel gi ñu am. ci góor gi. ziar bi biñ fay njëkk a dem yaakaar naa kaar lañ yóbbu xam nga mini kaar. kaar lañ yóbbu ba ñuy njëkk a dem ziar. jamono ji daaw bi ñuy dem Dakar génn na 4 bus. bokkul ak section yi nga xamante ne ñu ngi doon ñëw ku nekk ak oto bi ngay indi. te ren am nañ yaakaar ne Dakar dana génn lu ëpp 4 bus. te du bokk ak ñiy jóge ci section régionaux yi. kon mu wane tolluwaay bi. fi ziar bi toll. ci doomu Bàppa yi ndax ñun benn événement lañ am ñun jàpp nañ ko. boo xamante ni moom la ñuy toog ak ki ñu bëgg. ki nga xam ne amuñ ci moom sago. muy Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz muy ziar boobu. bu dul loolu beneen programme bu ñu dem. liggéey moo ñu fa yóbbu. mais bii dañ naa leen ziar bi bu ngeen di ñëw sañse leen. ndax amoo leen jotu sañse li ngeen amoon jot mooy sol lakos nekk ci waar bi. waaw tey nag da ngeen a war a sañse. ku nekk na sol lu rafet. xeeñ parfum ba gën a neex ñu dem jàkkaarloog suñ baab suñ sëriñ mu jox ñu defal ko compte rendu ci liggéey bi. waaye itam moom mu jox ñu leçon boo xamante ni moom la ñuy continuer at bii di ñëw. loolu mooy doyos ziar bi nga xamante ni noonu lañ koy defee. heure bu ñu demee dañ ko defal compte rendu. wax ko ni def nañ lii def nañ lii def nañ lii. fii ak fii lañ toll ci lii fii ak fii lañ toll ci lii. su ko defee moom tamit mu jël ko su paree jox ñu lim ñu war a jox ñu ànd ak njaboot gi dem delluwaat te waar ba. ñun benn waar rek lañ am dem liggéeyal xadara bi. est-ce que muy tarbiya. imaam yaakaar naa mooy li ngay wax ziar ak ziar. waaye section yi day nekk itam moment boo xam ni rencontre lay doon historique gu ziar bi. waa kay alaaji ñoo ngi rafet lu baax question bi. waaye di jaajëfal baax kilifa yi si kàddu yu am solo yoo xam ne wax nañ ko fi. waaye comme ni ko Mouhamed waxee rek. waaw ñun daa dem ba ñenn ñi sax xamantewuñu ay tur. ndax li ngay dégg doomu baay doomu baay doomu baay. ndeysaan ndax jàpp na ñun ñoo bokk benn papa ñu ngi Serigne Babacar Sy Abdou. ziar bi nag ñoo ngi ko tàmbalee 2018. juin 2018 la nga ko tàmbalee. ndeysaan bu nga koy waaj ñu demoon ci moom waxtaan seeg moom. ñu ne ko dañaa bëggoon ziar si la. waxtaan si la ba pare jox la compte rendu fu ñu toll si liggéey bi. mu ne ku ñu yilif moom nan la ngay jàppee bis. ndeysaan. ñu la joxoon. ndeysaan ku ñu yilif moom nan ngay jàppee bis. baax ma jàpp leen bis fii. bis boobu kilifa bi soxla ma. ma dem damay dem bàyyi leen fi. ndax kilifa gaa mu soxla. mu ne nag xool leen bis bi leen arrangé rek. ñu xool gis ne ziar général. bis la boo xam ne njaboot gi day ziar ji sëriñam. mu doon booy xool ziar général gàmm presque 6 mois la doon. la doon nga ñëw mu doon mise à jour. ñu ne comme ñun ziar général dañuy fekk si activité. kon nañu bàyyi bu ñu korité ba 2e dimanche bi. ñoo doon ko jàppee mais léegi korité bi ziar général fa lay dugg. moo tax ñu jàpp ko période bi. ñoo ngi yóbbu benn njëg njaay lañu yóbboon. waaye boobu ndeysaan suñu sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy. responsable moral. fekk ko fi daa voyagé woon. waaye mu boole ñàkk rakkam brado am seexam léppam sëriñam sëriñ ma Abdou Aziz Sy. ndeysaan moo coordonné ziar bi yëpp. bu ñëwee avec une grande surprise juróobu gëtuñu gis góor gi. ndeysaan waaye bu ñëwee jël nañu si kër gi dem nañu ziar ñëpp. bu ñëwee si kër gi rek yàlla la ma de fii seen kër la. yéen di ngeen tuddee seen tur mu tudd ñu ko suñu papa suñu sëriñ mu ne fii ngeen war a dal leen fi. mel leen nii ku nekk seen kër. ndeysaan mu am retrouvailles ñi jóge Touba ñëw ñi jóge Mbirkilaan ñëw ñi jóge Xombal ñëw ñëpp ñu daje fa. mu doon première année bi mais lu si gën a neex bu ñuy ñibbee. ndeysaan bu ñu ñibbee kenn si njaboot gi gént góor gi. ndeysaan góor gi ne ko la moo tax xaaroo leen ma. waaw ziar nga xam dafa ànd ak bichara mag ñee ci ànd mbégte ànd ak àllaaxira la. 2e année bi ndeysaan ñu demaat jëfaat ko même bis ñu yóbbu bis. benn bis lañu yóbbu. ndeysaan mu recevoir ñu. waxtaan nañu waxtaan bu am solo. ba pare ne ñu nag association suñu papa suñu sëriñ Babacar Sy Abdou. d'accord naa papa ji de waaye sëriñ bi moom lu may xoolaat la. ndeysaan mu waxtaanal ñun. ci jàpp julli. joxe ñu orientation yu bëri si wàllu adduna. ndeysaan waaye nee nag bi ngeen ñëwaatee. dama leen di poser question. na ngeen def ak jàpp ak julli. ma testé leen xool. est-ce que ndeysaan ana boobu Oustaz Ahmad Samb moo yor kàddu association wax ci. waaye ñu gis ne rek comme ni mu ko waxee rek. mbégte ànd ak àllaaxira la sa at dam yokkute. foo doon génnee benn njëga jaay. Dakar section yu fay génn nag
bis ñu yéen ki nga xam lu mu doy. raison yi génn. ndeysaan. noonu la ko defee mu doon 2e édition bi. 3e édition bi si la corona bi yegsee. ñu dem 2022 2023 2024 ak bi 2025 bi ñu war mu doon 6e édition bi. 6e édition bi. waaye daal mu doon ziar boo xam ne retrouvaille comme ni nga waxee rek. ndax tamit côté virtuel la ñuy ëpp li ñuy déggante ñenn ñi ñu nekk waa région bi. waaye le mois la boo xam ne mois de rencontre boo xam ne njaboot gi day ñëw. seeti seen kilifa. mu jox leen orientation. boobu tamit nekk mois boo xam tamit dañu am moment de retrouvaille. loolu mooy côté historique ak ziar noonu tàmbale.